Bilalamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV by Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax waaye di volontaire ci assistance sociale bu AATGW social ñuy def ay ndimbal jëmale ko ci bébé yi nga xamante ni ay triplé lañ juddu seen waajur yi amuñu luñ leen dundalee ñu ñëw accompagner leen jàppale leen ngir soppi seenu dund te yàlla rek tax loolee nag suñu ko mënee ba mu yemb bay woyof lool mi ngi bàyyeekoo ci ami internet association ànd taxawu ñu wéradi TV rawatina liggéey bu sell bi ñuy def ci malade mental abandonné yi di leen fekk fi leen ñëpp wan ginnaaw di leen sang ko solol summi leen changer leen ay yëre te yàlla rek tax bagage yi nag nekk ay bagage yoo xamante ni ma nga jógee fële ca diwaanu États-Unis fa nga xamante ni mooy Greensboro North Carolina wax dëgg yàlla ki nga xamante ni moo di gaynde fàkk tëdd di jàppale Pape Niang muy guddi muy bëccëg mu ànd ndoog man ci social bi nga xamante ni dama koy def rawatina waa assistance sociale bu AATGW social moom soxna Ndeye Fatou ngeen faral ko di dégg lu bari ci samay kàddu mu nekk jigéen ju mën góor di gaynde fàkk tëdd di liggéey bu mucc ayib fële ca diwaanu Greensboro ga mu nekk rawatina États-Unis képp kuy étranger wàcc fa doon africain moom mu lay taxaw ci taxawaay bu am solo ndax kat ñëw ci am réew déggoo seenub làkk luñ la jiiñ da nga naan waaw ndax doo xam bu boobaa lu ñuy wax waaye soxna Ndeye Fatou di ca yëngu foofee ca États-Unis ñu tabb ko muy ki nga xamante ni moom mooy dox ci diggante africain yi dugg États-Unis ak ñi nga xamante ni ñooy américains yi ba duñ leen teg dara lu ñu attanul moom mu taxaw di ca liggéey bu mucc ayib nekk premier partenaire buy jàppale Pape Niang ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def bàyyiwul benn yoon loxoom ci association ànd taxawu ñu wéri te yàlla rek tax moo xam ni sedd baa ngi dugg si te wax dëgg yàlla malade mental yi rafle nañ jaaxle nañ tumuranke nañ moom soxna Ndeye Fatou duñ ni guléet defoon na ko defaat ko mu defati ko muy yónnee bërigo boo xamante ni def na ci ay yëre yu baax ay yëre yu rafet ay yëre yoo xamante ni wax dëgg yàlla malade mental boo ko solal fu mu romb duñu ko wax ni yow da nga am feebaru xel ndax set gi nga xamante ni moom lay set lii lañ taamu ci ki ñuy yónnee ay yëre bëgg nañ ku ñuy yónnee ay yëre ngir ñu solal ko malade mental yi mu dajj ko ci yëre yu bees tàq wala yëre boo xamante ni sol na ko ba moom ci boppam xam na ni même bu ko solaatee nit ñi gis ko mu rafet ci moom waaye li ëpp ci nit ñi buñ ñuy yónnee ay yëre dañuy tànn yëre yi ñu war a sànni ñu daal di ñuy woo daal di ñu koy jox duñ ko mën a sànni ci seen kanam waaye na leen lenn jarul ñu ciy sonal seen bopp ndax ku ñu jox yëre yu baaxul dañ koy jëlaat sànniwaat ko ca mbalit ma ndax yëre boo xamante ni ñemewuñ koo teg ci sunu kaw duñ ko teg ci deru malade mental yi moom soxna Ndeye Fatou ànd ak waa waañ wa ca Greensboro guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñuy fexe malade mental yi nekk Kaolack di lekk ba suur te yàlla rek tax bañ ko tàmbalee ba léegi bàyyiwuñ ko semaine bu nekk ñu togg ci ñaari fan jébbal ko malade mental yi teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy yaa faama cuun kon roy leen ci jëf ju tedd ji maa ngi xaar ku ma woo ni ma sëñ Pape jaayante naa balu yëre sedd jaayante naa balu pile jaayante naa balu ensemble blouson ngir ñeel ñan malade mental yi sedd baa ngi ñëw kenn ku nekk ci ñun natt ko ci sa bopp bu timis rek jotee and yaa ngay boy ca néeg ya ña ngay tëdd ci kaw lal yu nooy ya sàngoo suñuy mbalaan yu diis waaye ñoom ñi nga xamante ne defuñu yàlla suñu borom lu tax yàlla teg leen tawat bu metti bile fan la ñuy fanaan ci mbedd mi rek doy na nattu waaye rawatina sedd bi fekk la fa ngay dund tumuranke bu jéggi dayoo maa ngi woo assistance bi maa ngi woo bonne volonté yi maa ngi woo defkatu lu baax yi maa ngi woo ñëpp na ñëpp ñëw jàppal lañu ci malade mental yi dugg nañ ci sedd bi te ci lay gën a metti ñuy fanaan ak ñoom ci mbedd mi di xam coono yu metti yi nga xamante ni malade mental yaa ngi koy daj ànd ak cas urgence sur le terrain ñoom yaa Adama Sène ñoom Baye Paté Souma ñoom Baye Sëwru Fall ñoom Serigne Fallou Diouf ñoom Samba Camara wax dëgg yàlla ñoom Baye cas urgent Baye wuri bàyyi wuñu kenn guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñu nekk ci aajo yi malade mental yi sedd bi leen jëm dañuy gën a doubler suñuy effort soxna Ndeye Fatou appuyer ñu teg ñu loxo ba mu mën a woyof yéen ñi ñuy seetaan teg leen ñu loxo jaayante leen ay balu fëgg jaay ay balu pull ay balu Lacoste ay balu yëre yu diis ngeen ñu dem sang sunu moroomi jaam yooyu nga xam ni defuñu dara sunu borom ba tax yàlla teg leen tawat bile. association taxawu ñu wérit di sant tey gërëm waa Greensboro North Carolina di sant mboolem ku ñuy bàyyi xel gis ngeen dàll yu rafet yooyu nga xamante ni def nañ ko ci ngir jëm ci malade mental yi baax na lool dalu sedd ndax malade mental yi bu ñu solee yëre duñ ko summi lu dul ni daa maxe ci seen i kaw. malade mental yi bu ñu solee tubéy duñ ko summi mukk lu dul daa xotteeku ci seen i yaram malade mental yi bu ñu solee dàll duñu ko summi mukk lu dul daa jeex ci seen i kaw
malade mental yi lu ñuy dund metti na malade mental yi lu ñuy dund metti na nañu leen jàppale te yàlla tax sedd bi metti na lool suñu amee lu ñu gënal sax dootuñu liggéey bëccëg dañuy ànd ak ñoom guddi gi di leen accompagner te yàlla rek tax association Taxawu ñu Wéradi TV la solution des malades mentaux jërë ngeen jëf.